salaamaaleykum gars yi bala maa commencé vidéo bi Sénégal gi yëpp xam na ne Wally Seck rek laa bëgg te Wally kese moom laa doyloo te boo leen gisee Pape Diouf mii ma affiché tey mu bëggal ma boppam Boucher bëggal ma boppam ak Matar Diop Subatel mi leen jiite ak ñeneen sama dëggu gi ma dëggu ci Wally Ballago Seck moo tax bu ma nekkoon ci soos di coppet di def nii di def nee man nan ne dan naan Adamo mii naa féq la mais ñoom xam nañ ne damaa bëgg Wally te gëm naa Wally Ballago Seck looloo tax ñu bëgg ma ñoom bëgguñu ko naa féq Boucher loolu laa ko nawee ba mu dalee ànd ak Pape Diouf ba tey ay nitam rek la xam Boucher du dem fun ko wowul du capari du dugg ci kee di dugg ci kee lu ngeen ko mën a waxal Boucher Ketchup mii dafa gëm boppam bëgg na Pape Diouf te bëgg na ay nitam ni da ngay feer say nit mais bu nee yagar rek nga yenu say téléphone dem Boucher mësoo koo gis muy def lu mel noonu loo ko mën a waxal gëm na ay nitam photo bi boo ko seetloo Boucher ak Pape Diouf xool leen ni mu yàggee xool leen photo bii ni mu yàggee nga xam ne kon gëm na nitam te bëgg na nitam loo ko mën a seedal wax que ne ku bëgg Pape Diouf la ku bëgg ay nitam la Boucher Ketchup Pape Diouf nag bu ngeen gisee ma affiché ko tey dina leen jaaxal lool parce que dafa baax am personnalité digne mosuma affiché Pape Diouf di wax ci moom lu ñaaw billahi parce que personnalité moo tax ak dignité bi mu am waaw déglu naa album bi Pape lébu gi mën nga ko way dinaa ko fecc ba mu neex waaw dinaa fekki lébu gi gis nga Pape Diouf barki Serigne Babacar Sy billahi wallahi wa taalaahi nit ku baax la nit ku baax la Pape Diouf ku baax la xam nga Pape Diouf ay détail ci boppam moom da cee newul ku am dignité la ku am fulla la te loolu mooy doomu aadama kàddu yu rafet la wax ci Wally Seck journaliste yi ñëw di ko laaj waaw Wally Seck nii nangam waaw featuring mu ne leen sama rakk la avec plaisir album bi déglu naa ko Pape neex na xam nga kañ laa déglu album Pape Diouf le 16 la waroon a génn le 15 envoyé nañ ma lépp xam nga ne kon ñoom am na fu ma teg boo gisee nag ñu bëggal ma seen bopp fier gi ma fier ci Faramareen bi la man ku ne xam na ne Wally laa bëgg ku ne xam na ne Wally laay noyyoo mais Pape Diouf mii nit ku baax la moom daf maa bëggal boppam te yàlla tax ku diñ la ku bëgg boppam la te nekkul dara ci loo xam ne ni dafa ñàkk fayda bu nu waxantee dëgg rek te yàlla tax morceau yi neex na trop déglu naa album bi xaaral sa rakk nag Pape xaaral sa rakk comme ni nga ko waxee le 19 incha allahu rabbi mais nag kontaan naa ci yow Boucher bëgg naa ci yow tamit parce que ku dëggu nga ku bëgg say nit nga kontaan naa ci Pape Diouf waaw yal na sa jàmm yàgg kontaan naa